Zoom TV. Nga ñëwaat tuuti fii yaa ngi nekk fii ci entreprise japonaise da nga jàng Sénégal ba pare ñëw fi wala fii nga jàngee? Man maa ngi jàngee ci réew mu ñor Jordanie. Sénégal jàng naa fa, jàng naa Sénégal, jàng réew mu Jordanie. Fii ci Japon it jàng naa fi. 2013 ba léegi laa nekk ci énergie solaire ci liggéey. Justement ci yaa ngi wax énergie solaire te léegi actuellement moo nekk lu xew ci jamono. Ñu bëri ñu ngi wax affaire énergie renouvelable que léegi dañoo war a utiliser solaire te ñun ñu nekk Sénégal dëkk boo xam ne dëkk bu bëri kii la comment dirais je naaj bëri na naaj léegi nag yow sa secteur la yow lan nga ci defal Sénégal par exemple en tant que Sénégalais? Defuma lenn Sénégal génn naa nag 2014 bi may door a tàmbali liggéey bi Sénégal ak Maroc laa jékki laa jékki def naa lu ma xam juróomi tukki wala juróom-benni tukki yoo nga xam ne yëpp Sénégal ak Maroc laay dem. Tase naa fa ak ñu bëree bëri sa jamono jooja am na ci jamono ji ma mujjee dem ki nekk ministre de l' énergie Cherno Alassane Sall recevoir na ñu ak Aladji Ndiaye bi DG TV moom nag maa ngi koy nuyu suñu waay la bu baax dafa amoon wëllëre ak suñu président conférence fii ci Japon te man tamit wax dëgg ku baax la ci man defal na ma aw yu saa bu ma demee Sénégal dina ma dalal te bu ma bëggee dem fenn dina ma jox oto ak chauffeur yóbbu na ma fu bari tamit Sénégal boole na ma ñu bari ca jamono jooju waaye daal saxa woon mbir mi dox Sénégal. Léegi solaire bi yow da nga amul accès ci autorité yi wala lan moo tax lan moo la bloqué? Mënumaa wax ni amuma accès ci autorité yi ndax xam naa ni maa ngi koy doog a wax ca télé dinaa ko wax ñu dégg ko président de la République monsieur Macky Sall tase nañ ci conférence TICAT ci Nairobi ci jamono jooju ñëwoon na ci suñu stand man maa ngi woon ci pavillon bu Japon boobu maa ngi liggéey ci benn compagnie bu ñuy wax Koyo Corporation. Ma fekk ko mu nekk ci pavillon Afrique ma laaj ko ni ko ndax mën naa ñëw suñu pavillon ñëw suñu stand mu nungu ni ma jiitul ma jiitul mu topp ci booba ñu bari riir nañ topp ci ñun télé yi ñu ko fekk woon foofu waa Kenya ak télé Sénégal ak ñëpp ba ñu dem suñu stand man
ma leralal ko suñu liggéey bi démé yakar naan ci jamono joo tamit loolu génnoon na ci journal télévisé du Sénégal ci juróom-ñetti waxtu ci ngoon te jamono jooja tamit am na ñu ma boole doon ñu ma boo ñëwee Sénégal nga jokkoom ni waaye daal ñëw naa Sénégal waaye tuguma ni ma mën a jokkoom ñoom foog daal ak yéen. Léegi yow est ce que bu ñu la gouvernement bi par exemple bu ñu la joxoon possibilité lu mel ne ay centrale solaire ak yooyu mun nga jàppale mun nga leen jàppale pour ñu installé ay yeneen centrale solaire ci Sénégal. Yaakaar naa soxla wuñ sama ndimbal ndax am nañ ñu bari ñuy mën a jokkal ci àdduna bi waaye ñu tamit am na luñ ci mën a bay bu fekkee tamit jàppandal nañu liggéey bi mën a liggéey ak ñoom soppee na. Non par exemple xam ma léegi comme ñoom sa compagnie bi état bi bu leen joxoon par exemple benn licence wala benn agrément. Est ce que ñoom mun nañu ñëw samp benn centrale boo xam ne dañuy produire di jaay Sénélec. Waaw waaw xam nga Sénégal man yaakaar naa ni Sénégal gouvernement bi projet yi mu génne woon yëpp yaakaar naa ni def nañ ko ba noppi. Sénégal dafa bokk ci réew yi ma xam ci Afrique yoo xam ni ñoom li ñu soxla woon ci énergie solaire li ci ëpp daanaka def nañ ko ba noppi bu ma juumu. Yaakaar naa dafa des ko ñu def ko lu muy mën a doon mooy li ñuy wax off grid maanaam dëkk yi nga xam ni amuñu courant ci dëkk kaw gi man ne na pas defar ay centrale solaire yi ñuy wax off grid nga xam ni doo ko connecté ci réseau bi fa nga defar centrale rek ñooña nekk foofu ñoo koy jëriñoo yooyu moom Sénégal mën na ci defar yu bare bari ba léegi tamit lu jëm ci maanaam usine yi nekk Sénégal tamit mën nañoo def énergie solaire ci seen xabb jariñoo ko ci li ñuy jëfandikoo ci mbirum courant waaw foofu daal laajte sax waaye lu ñuy connecté ci réseau bi moom yaakaar naa Sénégal liñ ci war a soxla ci bareewul bu ma juumul Sénégal def na ci lu bari waaye li ñuy wax off grid moom Sénégal dese na ci lu bari lu mu soxla. Mais yow est ce que tu penses que Sénégal ni mu bëree naaj ba pare courant bi cher même bu ñu amee gaz parce que gaz bi day jeex waaw mais naaj bi moom du jeex mais est ce que loolu Sénégal mënul yegg ba taux de 50% de production d' énergie solaire yaakaar naa ni war na cee mën a àgg waaw war na cee mën a au lieu ñuy naan non def nañu 30% rek ñu yem fa bàyyi solaire bi dem ci yeneen énergie mooy gaz bi day jeex mais centrale par exemple bu ñu defoon chaque région benn centrale mu ñëw accouplé ko ak gaz bi est ce que loolu gënul. Waaw ni ma la ko waxee rek moom mooy li ñuy wax off grid moo di ni dëkk yu sori yi nga xam ni réseau bi demu fa te ñu soxla électricité réew mi mën naa fexe ba gox bu ne mu def fa ay centrale solaire yoo nga xam ni off grid lay doon ña ko jógee foofu rek ñoom ñoo koy jariñoo du ñu soxla benn réseau bu koy transporté di ko yóbbu ci yeneen gox yi loolu Sénégal mën na cee defar yu bare bari Sénégal ñu ngi koy wax taux d'ensoleillement bi maanaam jant bi li muy tiim Sénégal li muy niit Sénégal ci bis bi bari na te Sénégal jant bi li muy feeñ ci at mi tamit bari na yaakaar naa Sénégal war naa mën a jëriñoo énergie solaire bu baax a baax war naa mën a romb fii lu raw li daal jërëjëf. Surtout boo xoolee léegi yow yaa ngi fii Japon xam Japon bu baax presque Japon fii boo xoolee chaque commune bu ñu amee espace rek dañ fay def benn centrale bu ndaw ñu ne centrale boobu sax peut être day joxe mooy lii nekk ci mbedd mi lu may la ay feu rouge ak yooyu en tout cas dañ ciy tiré courant centrale boo gis fii Japon commune boo gis bu am espace rek am na centrale solaire te ñoom seen boo leen comparé ak Sénégal nuruwuñu ci ensoleillement. Waaw loolu dëgg la ñun ñoo leen ëppalee jant ñoo leen gën a mën a jariñoo ci énergie solaire waaye ñoom tamit xam nga ñoom seen gouvernement dafa dogu woon ngir wàññi nuñ koy xatti CO2 bi gouvernement bi dafa subventionné woon énergie solaire képp ku defar centrale solaire rek gouvernement bi dafa fexe ba compagnie d'électricité yi nekk ci dëkk bi ñu jënd sa électricité ci prix bu cher noonu la ko gouvernement Japon defoon li ci def rek gouvernement moo koy subventionné moo tax ñu bari fii dañuy am ay tool
liñu jëfëndiko wu ci xol yi def ko centrale solaire motax yow comme niñ koy waxé ni fi ci ciba fi ci saytama ciba fo dox rek da ngay gis ay centrale solaire bari bari bo sendaay sax wa way yépp né dañ ko connecté ci réseau bi té ñom xam nga seen réseau dafa am doolé ba mëna dékku lool ñun nak suñu réseau taxul mu démé nonu ak xam nga bu féké da nga connecté centrale solaire ci réseau bi beccëg gi moy produire diko injecté ci réseau bi bu goudé produire lolu déllouat gogou mu déllouat ginnaw xama bu réseau bi amul doolé dina ci andi ay galankor yoyu Sénégal warna liggé pour mëna fexé ba djéggi yoyu moy transport bi waaw waye ni mala ko waxé légui ni rek Sénégal fi amul courant té réseau bi agu fi barina fofu mëna ñu fexé ba jëfëndiko li ñu wax ay centrale solaire off grid yo xam dañ koy bolé ak batterie bu ko défé bu guddé ba nga xam ni central bi doxatul li ñu dencho ci batterie yi ñu mën ko jëfëndiko ci guddigi loolu mën na né loolu yow sa entreprise paré na pour def ko Sénégal paré su la état bi woon par exemple pour ngeen liggéey ci loolu loolu entreprise yi ko mëna def bari na loolu xëdd suñu entreprise rek ñun tamit bu ñu amane surtout yow Japon nga nek sa entreprise japonaise la sen entreprise japonaise ak jika ak yoy yep est ce que état bi mënul lever ay fonds jox ko sen entreprise mu liggey ko lolou mom niñ koy defé mom duma ko xam ndax ñom sen liggey la du sama liggey waye man lima xam modi ni rek ñun li suñu liggey muy défar ay centrale solaire mom fune mën nañ ko fa def ci aduna bi fi ci Japon li fi def bari na ci Europe suñu compagnie sax du compagnie japonaise rek compagnie ni koy waxati japonais espagnol la 50% espagnol la 50% japonais légui Espagne ñun am nañ fa ñetti compagnie Amérique du Sud Colombie Pérou am nañ fa ay compagnie Mexique am nañ fa compagnie Afrique nak Kenya daw lañ fa créé ben compagnie légi am nañ université Kenya lutax yow ngeen am facilité Kenya té am mëno leen ko am facilité au Sénégal na jappandal gi mo bokul ndax Kenya biñu démé dañu am ay du sax gouvernement lañu liggéel mais ay partenaire privé lañu liggéel do xam ni ñom liggéey bi dogu nañ ci ñu jappandal nañ ko ba fexé ba def nañ fa compagnie légui ba am nañ ci université ba am nañ ci ay contrat war fa def ay installation yu bari ci usine nek fof ci Kenya Kenya da ngeen di produire di jaay état bi wala nu dedet li ñuy wax self consumption lañuy def fofu Kenya dañu bari dañuy rew mbay la dafa bari lu ñuy bay ci ataya bari lu ñuy bay tamit ci ay tortor légui usine yoy nga xam ñoy defar ataya yi Kenya amna ci lu mat témèr ak juroom fukk usine 150 usines ñoo xam té lañu liggéey Kenya té danaka man nga ni ben usine bu nek dina liggéey lolu mat juroom ben téméri ni té lolu lepp ay privé la ñoko mom xam na ñom seen privé dafa am doolé fofu ci Kenya bokk ak Sénégal légui nak ñun partenaire bi ñuy liggéeyal mom ci mom bopam rek amna lu mat juroom ñaari usine légui nak dañoo and ak mom defal ben compagnie ci joint venture ñu koy wax Université Kenya légui nak mom ci ay usine lañu tambalé ñun li ñen di offrir modi ni way li ñen di jappandal modi ni dañuy ñew wax la ni la bu fekke def nga panneau solaire ci sa kaw usine courant biñ ci produire nga diko jëfëndiko di nga mëna wañi li nga don fay ci courant wër wu ne légui nak ñom dañuy laaj ndax ñom ñaata lañuy mëna investir ndax mëna am loolu ñun leen ñu leen ñun ñun ñoy jël investissement bi ñun ñoy fournir matériel ñun ñoy def lepp signer yeen contrat ngeen di ñu fay courant wër wu ne ngeen di fay may way li ngeen ñi fay mo gëna neew li ngeen daan fay ci courant wër wu man na doon genn wal gi man na gëna non genn wal gi bu ko defé ñom duñu investir dara dinañ am énergie solaire di fay facture courant bu gëna neew non lañ ko bëgg doxlé ak ñom justement ci walum solaire bi est-ce que aussi en dehors de production bi est-ce que mëno leen yobbu par exemple ben usine bo xamné mëna produire panneau comme Sénégal dafa soxla panneau nga xamné dootuñ ko importer moy luñ nane import substitution
wa lolu man na am ay partenaire yu ñu invité ñu ñëw def ko way ñu xam suñu compagnie compagnie engineering company la duñu produire ay panneaux solaires ñun li ñi def moy planifier ak défal design ak construire ay centrales solaires ak étude du projet wa mais par exemple yow mi nek Japon tay état Sénégal bu bëggone par exemple monter ben industrie bu dem ci fabrication panneaux solaires puisque fofu lañ jëm est-ce que dingu len mëna jappalé quoi wa wa am bari nañ ay partenaires yo xamni man nañu wax ak ñom ñom nak xamna ni ñom dinañ jang bir bi xol ko ba xamna amal na len jëriñ wala dé féké amal na len jëriñ dinañ ko def bu soob yalla waye bari nañ ñi ñu xam bari nañ ay partenaires yo xamni di war nañu mëna def lool justement amna ben projet bi mu ma doon wax ben ci Panasonic di défar ay lampe meddi loolu tamit lo mën nga ci ñëwaat waaw Panasonic ci compagnie bi ma nekkon la tamay ñëw ci compagnie bi ñi ko wax Koyo Corporation bobu dañ dan liggéey ak ñom bo démé Togo ci port Lomé sen projecteur yi fa nek yépp danaka ñun ñoko remplacer def ko ay lampe LED kama doon liggéey tamit mom Sénégalais la ben Sénégalais bu nek ci Togo mom monté projet bi ñi koy wax Massaw Ndiaye mom monté projet bi liggéey ak ñun man ma fournir lampadaire solaire yi yo xamni Panasonic ñoko defal té lampe LED la yu baax ñu ngi ci sante bu baax baax neñ wañi na seen facture courant bu baax té ñu big nañ ci dañu est-ce que légui yow par exemple bu Sénégal soxlon comme Panasonic ñu impôt ñu par exemple monter ben société au Sénégal di produire ay lampe est-ce que lool mën nga ci dox pour ñew Sénégal di produire mom lool bo leeruma ñom xama ñom luñu def balañ ko def nañ ko jang bu baax waye nak fournir ay lampe mom man na né waye Panasonic compagnie japonaise yu mag yi xam nga ñom lu leen yëkëti yombul mais par exemple état ak état buñu dugantalé comme lu melni Toyota wala yenn ki comme Sénégal ñu ngi né dañuy def pôle industriel est-ce que aussi c'est pas intéressant ñu xëc ci yenn grande entreprise yu nek fi Japon yobbu leen Sénégal waaw lu mëna nek la waye tamit ni ma la ko waxé rek damay bañ wax lo nga xam ni wax dëgg man yërumako ñom bu féké jang nañ ko ba gis seen bop ba xamni amal na len jariñ bu soob yalla dinañ ko def waye tamit ñun man nañ ci dox ay tank bu soob yalla justement fan yi ni ñu ngi dégg ben ñu ngi assister ben ki va attentat wala assassinat moy ancien premier ministre Japon yow lan nga ci mëna wax ci ancien premier ministre ancien premier ministre kat man xamuma ko personnellement xamna ko ni rek ni ko ñepp xamé Japon mom li malay mëna sédel yow mit xamna ni xam nga dara dekk jamm la dekk bu am karangé la motax xew xew bo bét nañu bari bari non dal la ko mëna waxé mais ñu né Shinzo Abe aussi ku bëggone Afrique la xamna ni nak def na lu bari lo nga xam ni Afrique ni jariño ci amna ben programme bu ñu wax Abe initiative nga xam ni dekk Afrique réewum Afrique mu né da fay jëlé ay étudiants yu bari ñu ñëw ci dekk bi ñu leen fi former man xam ab bar nañu ma ci xam ñu fi former lolu mom deug la mom tamit ci nguram le Japon jël initiative ni conférence de Tikat bi ñi def bi na def Japon juromi at ñu amal ko benen ci Japon président africain ki ñew fi ci nguram lañu dogalé ni bu ñu défé ben yon Japon dañuy def ben yon Afrique té dañ koy wañi def ko muy ñatti at ñu deltu ginaaw tout ci li ñu wax ci Panasonic bo nga wax nonu légui man sama ben way ko nga xam tamit sénégalais la mo tay fi lañ ko formé ci Abe initiative légui ma ngi liggéey Panasonic ci at mi la tambali liggéey Panasonic mi ko wax 50 sen amna bu fekkone amna lepp luñu wara mëna def Panasonic buñu waxe ak mom dina ko mëna japp dal bu soob yalla inshallah mom mu ngi fi Japon wa fi le jeune nek Japon bama xamanté ak mom yag na da nañ jëflanté waye ci admi la dem Panasonic légui mu ngi liggéey ak mom tay tabaski la sénégalais yi ñu ngi dajé fi ci boutique bi lolu nan nga ko gisé quoi wa lool mom wax deug lu rafet nañ ko man fi may joggé sax dina def ñetti waxtu ci saxar bi do ñew fi ko sori la dekk ni waya ñew fi lek Sénégal gisanté ak ay sénégalais waxtaan
ci lu jëm ci réew mi lolu ñor na ma lool motax gis nga dama ñew fi and ak sama sama waak sama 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 doom ñu ñew téwé ko ok légui aussi yow ban conseil ngay jox sénégalais yi fi nek fi ci japon xamna man tout na ci jox len ay conseil waye nak les doyen nga waaw yag na ci dëkk bi xamna rek luma len di mëna jox mom dégg nañ ko sénégal ba nopi modi ni fexé ba dox ci njub farlu ci liggéey té wék ñi fekk té wék seen yooni réew lolu boko défé li nga mucc bu soob yalla mais aussi ñitt ñi ñu ngi jonktal fi ñi nga am fi touti problème papier para papier bi ngay am fi du sénégalais yu bari fi papier bobu du len mëna arranger est-ce que état sénégal amna par am possibilité pour négocier pour ñu régulariser sénégalais yakarum japon demeul rew men du rew yu demé non japon ñom liñu jappandal ci ay étrangers ñu man fay ñeu liggéey té ci cadre buñu négocier buñu xatal la lolu ci agir rek la yamagul agu ci afrique buñu démé ba agu ci afrique nak xamna ni bo boba di nga mëna wax sénégal négocier waye sénégal ci ndum rek bu jéman lolé yakkar ma ñu mais justement comme ni nga waxé asie pays yu melni vietnam dem nañu bëd am accord ak gouvernement japonais légui amna sénégalais yu commencé dugg fi ci japon di liggéey ci usine est-ce que sénégal mënul jël occasion bobu ñëw négocier ak gouvernement japonais lool la la wax dama ni vietnam ci cadre bimu ko amé mo ni japon da ko jox asie yépp du vietnam la lool ci la lako amé légui bu démé ba yaatal ko ba mu ag ci afrique bobu sénégal dina mëna wax xamna ni waye bu fekké yaatal ko ba mu ag ci afrique yakaru man sénégal da wax ba japon soppi xalaatam ci mbir mom parce que gis nañu ay espagne wala canada tay ñi ngi waxon né bon dañuy jël un nombre de sénégalais ñu ñëw par exemple dem sen dëkk liggéey fo par am 1 an paré ñibi est-ce que sénégal mënul am lolu ci japon xamna ma bam watal la ko japon dafa am programme bu mu défa ñu wax gino gis gis sé waye lolu japon mi ngi ko limité ci réew asie ci jamono ji ñu toll motax man la réew mu génn cadre réew asie waro mëno fexé ba lolu dugg ci waaw sénégal amul doole jollu té sénégal tamit do ni japon da ko tek fum tegul yenen réew afrique lolu mom dañuy waxanté dëgg rek aussi man benen aussi bi may wax moy sénégal mu ngi bay gerte bu bari di bay yenn ay xaal yenn produit ñu koy wax ci maré produit maraîcher yu bari yo xamné sénégal est ce que mënul am occasion pour dougal pour indi ko fi ci japon pour jay lool xam nga du ndariñu sénégal sénégal waru ñuy bay diko exporter dañu wara bay diko transformer bay di exporter mom du ndariñu du suñu ndariñ buñu demal nak bay di transformer ba li ñuy bay ñu man ci dund ba dessal ci man ci transformer ba dessal ci bo wala ñu wa xalaat di xey di jema exporter li ñuy bay waye bay rek di exporter mom du ñariñ sénégal ndax li nga bay bu fekk da nga bay exporter li muy créer ci emploi moy ci mbay ma rek té boko exporter du am li ñuy wax valeur ajoutée waaw légui li ngay bay boko bayé créer nga emploi ci mbay ma légui genn na amna valeur bu mom valeur bu limité la boko transformer valeur bobu doli nga ci ci ni ngui koy transformer ñété liggéey ñoy créer nga len emploi non réew non lay mëna jëri non lay jëmé kanam waye di bay di yone ci bitim réew rek lolu bari wuñ jëri justement comme initiative privée amul parce que sénégal lolu li ngay wax ni lolu il faut mamay homme d'affaires yu jox def ko wala gouvernement jox def ko lolu nak bu amul le temps que yenn ma nguy ñu koy sané ak yoyu est ce que mënu ñu profiter avant lolu du ñew ñu indi ko japon non dafa wara am lolu mom man anduma ci ñu diko tambali man lima and moy ni ñu fexé ba lay meñ ci rewma ñu diko défaré ci rewma wa rewma di ci jëkë jariño la ci dess ñu yone ko ci bitim rew puisque japon fi ñu ngi gis ci wa ay produits joggé pakistan lu melni ay fruits ay philippines ak yoyu sénégal aussi sénégal gënul pays yoyu mais est ce que sénégal param mangu bi ñu bëré fo wala xaal yi ni ñu bëré fofu est ce que mënu ñu ko indi japon fi wa bu fekke da fay yaq rek duñ ko jariño
waaw loolu mën naa nekk, waaye man li ma gën a ànd moo di ni ñu fexe ba defar usine yoo nga xam ni dañ ko mën a transformé ci biir réew ma, waa réew ma di ca jariñoo. Xam nga mango li ci mën a génne bari na, mën nañ cee defar mango yu ñu wowal, mën nañ cee defar confiture, mën nañ cee defar vinaigre, mën nañ cee defar ay yeneen produit yu baree bari bari, mën nañ cee defar tàngal jus. Yooyu yëpp ñu defar ko supermarché yi nekk ci dëkk ba yëpp la fay nekk, lañ fay teg lépp muy lu ñu defar ci réew ma. Bu ñu jëkkee foofu ba waa réew lu ñu bëgg a dundee muy lu ñu defar ci réew ma, léegi bu ko defee bu ñu ci ëppalee la ci ëppal noonu ñu fexe ba nañu koy yóbbu bitim réew. Justement ci wàllum ceeb bi xam nañu Japon dëkk buy lekk ceeb lu bëri la. Waaw. Bon xaw ma ndax ils sont autosuffisants wala ils sont pas autosuffisants. Sénégal aussi ñu ngi wax toujours affaire autosuffisance ci ceeb. Te gis nañu Japon aussi ñoom seen agriculture. Dañ ko mécanisé. Est ce que Sénégal warul topp ci loolu? Waaw loolu loolu moom dëgg la, li nga wax foofu dëgg la. Dañoo war a fexe ba Sénégal ñu wut ay jumtuwaay yu bees, jumtuwaay yu xarañ jëfandikoo ci mbay mi. Loolu mooy fexe ba ñuy bay duñu sonn genn coono gi, te dinañ mën a fexe ba li ñuy bay mu gën a sakkan, gën a gaaw, gën a bari. Justement ci ci Japon fii gis nañu aussi ay mag ñoo fi bay. Boo xoolee peut être 2% ñooy dundal population bi. Te Sénégal ñit ñi yëpp ci agriculture lañ nekk. Loolu ci noo ko gisee? Sénégal ndax nit ñi yëpp ci agriculture lañ nekk. Sénégal yaakaar na man ñu bari dañuy jaay, dañuy jënd ak jaay. Mbay mi nam demee woon demeetu ni. Dañoo war a fexe nag ba mbay mi ñu bari dellu ci mbay mi, waaye ñu dellu ci mbay mi ci anam nga xam ne mën na leen a jariñ. Ba ku bay man cee jëlee loo mën a dunde, man cee jëlee tamit am koom moo mën a jariñoo jariñ say mbokk. Mooy li nga waxan léegi rek, nañ fexe ba ñu mécanisé mbay mi, fexe ba dugal ci ay jumtuwaay yu xarañ, fexe tamit ba jàngal baykat yi, fexe tamit jàngal ñu leen di jàppale, gox bu nañ yónnee fi ñu leen di jàppale. Amoon na ci ginnaaw man ba ma doonee xale, waaye ñooñu yaakaaruma ni seen xam-xam àggoon na fenn fi. Waaye fi mu ne mën nañoo fexe ba ñu jàngal ay nit ba ñu xarañ ci mbay mi, ñu xool gox bu ne meññeef ma fa gën a mën a meññee, ñu fexe ba bay ko foofa, fexe ba Sénégal li muy dund lépp di jóge ci biir suuf si. Justement est ce que foogoo ne Sénégal war na réellement yónni fii ay étudiants yu bëri pour ñu jàng am fi xam-xam, surtout encore recherche au niveau du Sénégal ñu bëri nee nañu pays africain duñu jëfandi recherche bu baax. Waaw loolu mën naa am ci biir réew ma, loolu leeruma. Waaye xam naa ne moom àdduna bi foofu dem rek di nga fa gis ay doomi Sénégal yu jàng yu xarañ, nekk ci jànguwaay jàngukaay yu kawe ya, wala ñu nekk ci compagnie yu bari. Man naa la jox exemple. Bi ma nekkee ci compagnie bi ñuy wax Koyo Corporation, dama daan ànd ak délégation gouvernementale bu Japon, ministère de infrastructure, ñuy dem ci ay li ñuy wax business forum ci dëkk ci réewu Afrique yu bari. Man Sénégalais la, nit ku ñu la, waaye maa ngi woon ci délégation bu Japon. Waaye tamit seetlu naa ni bi ñu demee ci Congo, gis naa ni bari na yeneen délégation yoo xam ne ay Sénégalais la. Mën naa la ci waxal Maroc seen délégation gouvernementale dama ca gis ay Sénégalais. France ma gis ci ay Sénégalais. Ñoom tamit ñu gis ni bu Japon man maa ngi ci doon ab Sénégalais. Loolu tamit boobu ñoom danañ jaaxal ñu bare bari ci waa réew moom. Ñu xanaa Sénégal moom fépp lañ nekk. Mais lu tax Sénégalais diaspora boobu ni ñu amee xarañ xam-xam ak yenn connaissance, lu tax gouvernement bi munul def benn politique ñu gën a yëkkati Sénégal ci par rapport ak recherche ak développement, ci recherche développement? Ndax recherche ak développement bokk na ci li manqué Sénégal. Yaakaar naa manqué wu Sénégal. Bari nañ ay gëstukat yu bari ci daara yu bari ci àdduna bi. Yaakaar naa ci biir Sénégal tamit dama ci am yaakaar, waaye yaakaar naa ñu ngi gëstu ci lu bari. Sénégal daal man ma bañ a dugg ci politique xóot yi, waaye bu ñu bëggee a defar dañuy fexe ba dëkk ba ñu fexe ba yoon dox fa, dëgg dox fa, te ak yàq ak ger ñu wàññi ko. Du sax ñu wàññi ko, waaye ñu jëli ko fa. Bu ñu fa jëli woon ger doxal yoon, maanaam justice, bañ a am kumba am ndey, kumba amul ndey, di wax dëgg. Bu ñu nekkan ci loolu lu bari dinañ ko. Kon bu fu ñu gis mu jubul dinañ ko mën a jubanti. Waaye léegi kenn xàmmeetul fu jub ak fu jubali, ndax dëgg yi ñi koy wax bareetul,
nafeq bi barina yoon doxatul Sénégal guerre bi barina Sénégal li ne buñ fexé bam jogé fa ñu mëna téggu ci aw yoon wo xam di ñu mëna yobbu ci yoonu jëm kan bu soobé mais foko ni war nañu comme pays yu mel le Japon nga xamné xarañ ci technologie est ce que waruñu fi indi ay Sénégalais yu bari ñu tagat len ci recherche ak ci technologie bi wa lool mom bu mané am mo gën waye ni mala ko waxé rek lool dama ni doonul ci li manki Sénégal Sénégal mom adinu bu fo dem réew yi dul Japon nak fo dem Sénégal ñu nga fay jang xéréñ fa bari fa borom xam xam du lool mo def li def Sénégal moy doxal yoon ci réew ma dañu wara fexé ba réew ma dox ci yoon deug dox fa ñu yamale nit ñi bayyi guerre fexé ba ku def lu awul yoon ñu tegg la ci yoon nit lu mu yellol ñu jox ko ko nit lu mu yellowul ñu bañ ko ko xal bu ñu defé non fofu lañu mëna tambali dogu jëm kanam waye Sénégal doon ay borom xam xam mo leen man mais fo gissone aussi agriculture bi dañ ko xaw négliger parce que défar infrastructure aussi agriculture bi ligéyuñ ci waaw lool moy ñaka doxal yoon ndax buñ né dañuy jënd tracteur yu bari buñ ko jëndé ba nopi jox ko ñoo nga xam duñu bay ñun dañuy indi engrais diko jëlé bitim réew té ñun luñu ma défar engrais bari ci réew ma mais phosphate waaw phosphate bi bari na Sénégal ñu man ko défar ci réew ma défaruñ ko té buñ ko défar ci réew ma dina gëna yomb wa réew ma té ñu bari dinañ ci mëna amé liggéey défaruñ ko ñëm diko jéggani bitim réew di ci fay xaas bal di ñëw buñ ko ëndé ba nopi tamit jox ko ñoo nga xam ni ñoy dañ koy jaayaat wala ñu diko sédélé ñu ko wërté sédélé justement comme or bi nek Sénégal par exemple est ce que Sénégal mënuloon jël ci xaalisam dem investir def ay raffinerie diko produire fofu lepp lu am Sénégal rek non la ko Sénégal waral def lepp lu am Sénégal non la ko Sénégal waral def buma gisé ñu na Sénégal li mi ngi ci am 10% li mi ngi ci am 10% damay nakari lool té lool ñu nakari bari na té war nañu fexé bam joggé fa c'est-à-dire ñu jël xaaliss Sénégal investir ko ci alal bi ñu yor mu melni or bi diko jaay fo wala diko exporter nga xamné Sénégal du dem di wut ay canadien wala yenn nationalité ñukoy transformer yow nak suñu bëng nak yow mom dafa mel da nga am xam xam sa laaji amna solo lool non ko waxe non la wara démé li ñu am ci biir souf ci Sénégal muy mbel du xam la moy mbel mbel moy ressource naturelle wa ci wala mbel momu buñu fexé won ba Sénégal di ci gëna jariñu kon Sénégal ni ñu tollu ni di am ay jafé jafé duñ ko def lool nga wax non la démé Sénégal limu am ci am mbel mu baña dem di wuti ku ñew diko exploiter Sénégal ci bopam mo meuna fexé ba bu doon lepp sax mu lepp fexé ba exploiter ko mo ko bopam tout à fait légui ñu ngi ñew ci gaz ak pétrole aussi yow ban conseil ngay jox Sénégal ñu ngi ñew ci exploitation gaz ak pétrole man xam ni lolu bari wuma ci xam xam ci tamit tourna ci joxe conseil waye lima la wax rek lima la wax mom ñepp mëna ko wax modi ni Sénégal nañ fexé ba yoon dox fa nañ fexé ba dëgg dox fa nañ fexé ba guerre jogé fa nañ fexé ba ku jalgatu ñu tégg la ci yoon waaw nañ fexé ba tamit ñu fonk suñu réew ba lepp luñu am ci mbell ñu bañ ko jox doxandem bi nañ fexé ba wa réew mi jëpp ci wa réew mi gën ko jariñ buñu défé lolu yaaka nañ dëkk bi dina jëm kanam wala ñun Sénégalais yi fi nekk aussi en Asie dañu am problème dem ak dik par exemple légui créé nañu Air Sénégal est ce que ñom waruñu réfléchir aussi Air Sénégal di ñëw bu côté yi wa bu mané am dé mo ñuy gënal waye tamit bu fekk seen tank jotté go fi tamit xamna ni ñu ngi jëm ci gox yi ñi mëna dem ma ngi gis Air Sénégal di dem ci gox yu bari lool mom xamna ni man mom ben yon la ko mësu jëfëndiko Guinée la demone ay bobu amon na solo japp amon na japp dal daal mais fi éthiopien ak turkish yëp ñu ngi ñëw fi mais Air Sénégal est-ce que mënul fexé aussi ni muy dem Amérique wala di dem Europe mu fexé ba ñëw ci di continuer ba Japon waaw bu fekke tanki joté nako waaw waye nak réew yoy nga ko tekkalel dañoo bokul Éthiopie juroom ñaar fukki at ba ñu amé seen RB légui ak na juroom ñaar fukki at té ñoom lu bari seen avion ñu koy monté seen dëkk seen pilote ñu leen di formé seen dëkk doole ji ak du Sénégal ak du fofu moy fofu ci Sénégal téggé tankam xam nga Éthiopie ci ginnaw bo mu ta dégg ko fiif ku yoy ku new dole sam xel daan dem ci Ethiopia du demane di togn ñu ma wek lañu rek na le lool man dekk ba yag na fa dem xam na ma ñu way ñom dañu fukandiko ci seen bop
ñom bañ nañ ko ba lakku ñi jang lakku ñi liggé moy seen lakku yagg wo di am xarit seen lakku seen mandan wax waye nak ñom seen lakku dafa yagg am bind bind mom lañu jëfëndiko ba légui ñom éthiopie dëkk ba sax kenn mënu fa mom suuf suuf luyé da nga ko ma def lu ma dirom ñent tiat waye suuf mom lepp nguur ga moko mom fék nañ ba ñom seen suuf mom du génn ci seen loxo di len ci loxoy kenn wa fék nañ ba dëkk ba ñu ñongal ko lool nak mom mom la sénégal defu. Ok kon jërëjëf sëñ Diagne ñu lay remercier vraiment ci interview bi. Alors, je dis, ce dernier message que vous avez envoyé aux Sénégalais, sa famille par exemple. Je suis venu à Sénégal, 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 je suis venu à bu dara xewete Sénégal ñu jakarlo ci togn ñu ko ya togn ci waxu deug ñu ko waxo deug manam njaboto ñepp te baña jeng ci bandi faral ci jité rew mi jamono yi gis na fi yu ma nakari bari bari modi ni ñu bari ci kilifa dañuy wax andak ci jité rew mi te lolu bo bëggé andak mom man nga andak mom waye bu nekk ci deug da nga wara wax ni nekk ci deug man dal non la ko gisé jërëjëf wara wax ak opposition comme tout voir tout le monde waaw war nga wax ak ñepp waye li tax ma wax lool fofu yam fi modi ni li xew Sénégal té ma gis ci ak toñ bu bari bari lepp mi ngi joggé ci nguur bi képp kuy wax da nga wara wax nguur gi ni ko li ngay def yamalé won nit ñi ya ngi toñ ya ngi jalgati ak nit ñi bo waxé lool ba nopi nak nga mëna wax ak opposition bi ñaan leen waye bu féké ki doré té wo loxam ba nopi ci ñi door ngén ko bayil joyi do awul yoon. Zoom TV.